fortu justement ci police ghanéenne ci premier élément enquête bi. bon parce que taxawaay bi mu amee boo xoolee les autorités ni ñu def même bu fekkoon ne sax man dama jàpp ne Ghana dëkk bu avancé la mais nag coow li njëkkewul Ghana ñi ngi ko doon wax xam nga dafa am loo xam ne chaque fois mooy nit ñi même saay-saay yi di leen defloo yu mel noonu gis nga bi gars yi di dem Libye di jaar ci désert bi ñu mujj di leen kidnappé di laaj ay mbir loolu bu affaire yi demee ba dal mais yow mën nga ne waa man su ma monté woon lii mën naa ci am nangam ak nangam ak nangam li tax lu bon bu amee état war a taxaw ci éradiquer ko le cas de QNet dañ ci ñëwaat QNet est-ce que xamoon nga suñu ministre des sports am na image ak ñoom woon est-ce que xamoon nga El Hadj Diouf l'international Lion du Sénégal amoon na image ak ñoom lu taxoon ñoom ñu soxla image boobu pour wan la ne ñii foo leen gis amul caaxaan gis nga boo xoolee état bu responsable yooyu ni mu ci war a mën a bàyyi xel. QNet Bamba ñaata nit lañ fi yàqal fii ci Sénégal ñu di ko bayal rek tey ñu ngi koy wax ci suñu dëkk Afrique yépp parce que comme ñun amuñ fulla wala nangam bu doon ci réew tubaab duñ fa opérer. bu ñu doonee ay indien wala ñu doonee feneen ak feneen mais fu mel ni Sénégal la ñuy ñëw fu mel ni fee ak fee comment maanaam ci Sénégal man moo ma gën a metti nga gis ñu ànd ak ay autorité fii man dama am sama benn xarit boo xam ne bi ma defee soog kiné la daf ma daan faj mais waajoo dama ko wóolu mais moom bi ñuy yeggee ci moom ci mel noonu moom mu ñëw ci man bis ne ma dafa am ay produits yu ñuy jaay yoo xam ne benn bu nekk 300 000 francs lañ koy jaayee soo jëndee benn 4 boo ko tegee sa 4 coins néegi ak beneen bi ngay takk genre pendentif la après yow t'es libre parce que ndox mi ñuy naan dafa am impureté affaire yëpp mu bonalal ma ko quoi onde yi sa téléphone sa nangam sax comme moom la te li ma doon def mi ngi ma doon sama tànk bu ma mënee dox participer na ci et tout affaire yooyu yëpp ma commencé mais bis am ñu ne dañuy def benn genre congrès la xawma kii mooy am na benn genre université bu jàkkaarloog RTS wetu banque de l'habitat am na benn université bu nekk foofu fa lañ doon defee ci amphithéâtre bi quoi mais man comme sama xel mi lu kii rek lay xool man lu yomb moom xam naa bu may du ma am dara léegi moom comme moo may dugal nee nañ moom mooy sama baay moom am na yaay ki ko dugal yaayam la am na ko keneen ko dugal baayam la kon waa ji nga xam ne moom mooy présenter affaire yi moom sama maamaati maam la quoi man maay 5e wala 7e génération affaire yooyu quoi mais ma déglu waa ji di indi ay théorie di joxe exemple comme ki moom Brioche Dorée comme ki bu xoolee luy dox rek loolu lay wax quoi ma toog ba mu yàgg naroon naa jënd de parce que waa ji laa gëm mais bi ma dégloo kii ponkal mi ci boppam mu wax man xaj na buñ jaaroon ci ki nga xam moo ma doon convaincre képp parce que kooku wóolu naa ko ci yeneen ak yeneen mais parfois gars yi bu ñëwee bañ nax leen li ñuy wax bukki bu lakkitaat day bëgg morom yow da ngay signaler tamit keneen yow da ngay indi keneen pour yow li nga ci ñàkk nga ñàkk ko te alors que boo gisee yonent bi di ñu digal ñun nañ buñ romboon sax dëkk ci yoon wi nañ ko toppale amuñ droit bàyyi ko fa yow boo duggee ci mbir kay mu am musiba keneen ku cee dugg war nga ne ko dawal mais def nañ ci sa bopp yi endoctriné la ba nga xam ne yow da ngay wutaat ay victimes yow te dem nga ba xam ne ay tappale sax mën na cee am mais doo bàyyi dem na ba mel ni drogue ci yow man tey keroog bu ma doxawul woon ak sama xel ndëgë ni gars yi parce que man ñaar laa naroon a jënd 600 000 mujj gi sax pour kii ma dañ naan affaire bi léegi garaawut dañuy jël kii bi comme genre verre la jël benn bouteille crème nag nga téye ko bu mag 10 litres nga téye ko léegi ñuy jël torche gi naan ko ci naan nii nag yow jàpp nga ne li waa ji def ndox mi ngi jeex fekk du dara la xam nga faj am na lu ñuy wax placebo benn xeltukat la ku ñuy wax Sebo ci jamonoy peste bi c'est des années 1800 dafa mosoon bi peste bi amee mu dajale ñoo xam ne da leen di jox médicament yi mu yor am ñoo xam ne du leen jox dara ndoxum kese la leen di jox te bi ñu demee ba affaire yi bi mu xoolee résultat bi mu am ci ñi mu jox médicament ak ñi mu jox ndoxum kese même résultat la maanaam nit parfois gëm ki ngay gëm ne da ngay faju wala lii mën na laa faj loolu day jeexital ci yow man ci lu mel noonu laa ko gën a gëmee. mais damaa mujj bis ne ko sawaay bi ma seetaanee ponkal bi mu wax ba pare bi ma génnee ma ne ko sawaay mu ne ma ne ko lii génn ci ñi caaxaan ci lañ nekk waa ji ne ma ñeet nee na dama ko manqué respect dama ko nangam ak nangam ma ne ko kon baax de toute façon man jëndatuma mais QNet moomu ñaata victime la fi def mais après tamit mën na koo wàll ñoom léegi danger la ñoom ñu ñëw fi mais mën nañ ko wàll yeneen africains yi
tey waa jooju Côte d'Ivoire lañ leen doon gisee Côte d'Ivoire doog a jóg am na ñu fa jàpp ñu yóbbu affaire bi ne Ghana fii la ñuy ñëw dañuy publier ne dañu soxla te ñi gën a vulnérable mooy ñi nga xam ne dañu bëgg a tekki ci football tekki ci nangam tekki ci nangam tekki ci nangam mais mu doon am na man beneen danger boo xam ne sax suñ continuer woon ñoom mën nañ koo am xaj na ñoom dañ ko amagut waaye bon loolu bu ma ko waxee sax est-ce que duñ ko dégg sax di ko jëfee après mais li ma gën a tiit ci lu mel noonu mooy trafic d'organes ku mën a dajale ay ndaw ñoo xam ne ay sportif ci lu mel noonu di laaj seen njaboot ay 600000 mais mën nga leen laaj 600000 ba pare bi nga leen di rey mais jékki-jékki kii leen avant ñu kii nga jël seen i cër dem teg ko ci glacière transporter ko dem jaay ko seen i rein wala seen i nangam ak nangam pour wax nit ñi loolu yëpp bu ma koy wax mooy nit ñi nañu toog seen i tànk toog seen pooj ji ndey bu dee jigéen ñi ak yu demee noonu parce que adduna bi dafa tasaaroo foofu nag man en tout cas enquêteur sénégalais yi fa dem wóolu naa leen ci mais Issa boobu nañu xool lu Issa ndax Issa sénégalais la wala Issa ghanéen la wala nangam ak nangam mais li nga ciy mën na xam daal ay organisation yu lëkkaloo lañ ci biir di taxaw maanaam tey bu ñu xoolee waa ji lu ko yóbbu gis nañu ne am na ku ko woo am nañ méthode bu ñuy defee boo xam ne bu ñu la jàppoon pour bala yow it faaw nga sacrifier keneen maanaam tey man ñu jàpp ma am na sax ku waroon àndal mais kooku ne dafa feebar moo tax mu jël voilà maanaam yow boo demoon yow bañ kii la ba sa njaboot kii dañ naan la bala ñu laa bàyyi faaw nga jéem a iri yow sa benn xarit wala nangam ak nangam boo iree kooku kon affaire bi ci ay chantage la ñuy dox yooyu nag état bu responsable daf ci taxaw lii nii bu ko Sénégal café bu ko Ghana café bu ko Sénégal café maanaam lii bu ñuy wax Interpol dëggantaan ci yu mel nii lañ war a gën a lëkkaloo parce que sinon rek saay-saay si dañuy continuer te li ci mën a nekk bari na daal mais avant tout daal dañu liggéey Afrique. voilà en tout cas mu ngi noonu doy na waar et puis on suivra de très près justement ci par rapport ak mbir et puis di féliciter gis naa beaucoup d'influenceurs ku ci mel ni Cheikh Football ak l'autre là Assane ils font un excellent travail quand même gis naa ñu dem seeti sax ñoo xam ne ñoo waroon ànd di ci def des sensibilisations et la véritable question nag mooy actuellement ñi nekk ci loxol peut-être malfaiteurs yi te rek ñu woo leen vidéo ñu ngi ci jàmm naka lañ mën a def ba génnee leen foofu et que je pense cette affaire également on doit justement buy Ghana xasee kii comme Ghana lañ nekk moom bu état bi ñoom sax bootu dañuy daw sax bàyyi leen voilà mu ngi doon ci ñu jàllaat ci benn scandale boo xam ne démb jot nañ ci waxtaan mu di soxna Astou Ndiaye mel ni que actuellement nag procureur sax sàkku na ñu daal di dem sulli xale bi daal di amal ab autopsie pour mën a leeral mbir mi daal lan moo ko wala démb it le ministre de la santé amal na point de presse ci loolu it ñëwaat na ci ne daal ab enquête interne quand même dinañu ko amal pour élucider responsabilité kenn ku ne